asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te wér, te yàlla bàyyi fi mbooleem suñ kilifa diine yi, sàmm Sénégal, def fi jàmm def fi xéewal, def fi sutura, def fi teraanga. maa ngi ñëw nag ci lu gàtt. newoon naa sax lu mel nii man duma ci waxati ndax bàyyi naa ko ci sama gannaaw. li ma jublu mooy màggalu 2025 incha allah di ñaan ñu fekke ko jàmm te ànd ko Cheikh Mamadou Mountakha ba lépp loo xamante ne bii ab cër la bu ñu ci dénk ñu war koo taxawee, ñu mën koo def namate sëkk. te xëy na li waraloon coow li ren sax mën nañ koo bañ a soxlaati incha allah, ndax ni taalibe Sëriñ Tuubaa yi takkoo gis ne ñun luñ mës a def ñoo ko defal suñu bopp. àddina nag boo ci sëqee ak ay nit ay teraanga am na yoo xamante bi doo ko gàntu. daanaka loolu moo indi woon yooyu yëpp. bi ci seytaane duggee nag ba indi ci mu ci indi, ñu bari defe woon ne xëy na man dina doon mbir moo xamante ni xëy na dina ma maanaam laal sama dignité wala lenn, far mbir ma mel ni dafa wëlbatiku. ma sant yàlla ci ne yàlla moom gëmmut nelawut. ñi ci juum mën nañ leen a jégal seeni njuumte, ñi ci bëggoon a róoru itam ngir di ci dox yeneen tànk yàlla weer na leen. defe naa ne man miñ doon wiise mel na ne bu dee dañoo diiroon mooy nañ, te buñ tiire woon itam lañ tiire woon delluwaat na ci ñoom. mu am nag ay wax yu bari yoo xamante bi bari na. li ci mujj nag te soxal ma tey, xëy na dinaa ci laalaale yeneen, waaye mooy li ñuy wax naan dafa am ku ko bind. ñu wax naan ci ab page Facebook la ko bindee, ñu wax naan kooko nee na présidence de la république lay liggéeyee. man yooyu yëpp awma jot pour di ko vérifier wala ma di ca tontu. li wér te wóor daal moom mooy man lettre bi ma bind, ñama ko bind xam nañ la ca ne, man mi ko bind xam naa li ca ne. nan la nit di mën a xalaatee dalal ay ñaar fukki gan ak nàngam, nan lañ ci mën a laaja ay milliards. léegi nag man damaa génn wax fàng, ndax kooku dafa bind waaye man du ma bind. damaa wax fàng ne man mii Cheikhouna Bara Falilou Mbacké, président du comité de relations extérieures du comité d'organisation du Grand Magal de Touba, képp ku ma gis nga génn def ni ma def, wax ne leetar bi ma bind dama caa laaj nangam milliard wala nangam, bu ko defee dinaa ko yóbbu ci yoon, mu tontu ci yoon indi ay preuve am su ko amee. te defe naan du ko am ba mukk. kon nag man ay vérifier page Facebook ak fee la jógee, soo tontoo boo ca baase woo ñu naan moom ak keneen a ko créé ak lépp man dugguma ci. ak xool organigramme bu présidence lépp mën naa ko, ndax xam naa luy état, ndax liggéey naa ci état. kon nag yooyu yëpp man taxumaa jóg. ki nga xamee ne daal mooy wax loolu, bu dee li mu wax dëgg la ci moom, na génn ne fang ni ma génne ne fang wax loolu. bu ko defee bu soobee yàlla dinaa ko yóbbu ci yoon, mu leeral ko ak yoon, génne ay preuve am. loolu moom pare naa ci. kon bu ci feek nit amut fit génn def ni ma def wax loolu rek, man waxatuma ci loolu. waaw kon waxatuma ci loolu. kon défi bi may lancé mooy képp ku wax loolu ñamee génn fang, amul ay bind fii ay contact ak lañ ca mën a wax li ma noonu, nga wax ko, bu soobee yàlla kooku dinaa ko yóbbu ci yoon mu génne ay preuve. man sama lettre ñu ko gis nañ ko, fa ma ko bind xam nañ ko, dégg nga. te it mën naa révéler ne fukki sàmbur ak juróom lañ ci laaj la ñu daan jox, dégg nga, ak juróomi suite ay oto tam, juróom-benn oto lañ daan jox, léeg-léeg ñu jox ñu biis. am na ku ma dégg nag mu ne daaw joxuñu, kooka juum na. daaw oto yi dafa yéex a ñëw, bis bi nga xamante ne bii gan ñu commencé nañoo ba noppi la ñu doog a libéré oto yi, fekk sax ñun luyee nañ ay oto
delloowuñ ko nag jël nañ ko ngir teraanga utiliser nañ ko ba mu jeex ñu delloo leen loolu tam moo waral oto ya bañ ca daataa jot ci procédure bi ñuy def ba gan ñu commencé ñëw ñu far annulé ko jël ñëpp yóbbu leen Touba bañ fa jógee maanaam ñu jëlee waat leen Touba yóbbuwaat leen ba aéroport moo tax daaw soxla ñu hôtel waaye moom lañ daan laaj nañ ko daan laajee la ñu ko joxe. beneen bi tam mooy ñu xamal ñëpp ne ñun am nañ fuñ dalal suñuy gan am na ñaari immeuble yoo xamante ne bii bu ci nekk 8 appartement nga ca 4 étages la étage bu ne 8 appartement nga ca ak 9 suites waaw beneen bu ci nekk wala waaw loolu la sax 9 étages ñaari immeuble yëpp loolu la gan ñi képp tax kenn dëkku fa. amaan nañ beneen boo xamante bi ba fa madd bu fa seeni defoon 3 wala 4 étages gan ñi dëkk ci biir réew mi lañ fay dal. amaan nañ yeneen ñaari suite présidentielle ak salle de conférence ak maanaam réfectorat boo xamante ne bii ci këru Daaru Manaan gi nga xam ne fi la gani bitim réew dal sans compter fi nga xam ne mooy héliport nga xamante ne bii képp kuy waa Mauritanie ñoom lañ fay dalal kooku moom itam kenn ku si ne suite présidentielle nga fa ak ñaari immeuble yeneen donc kon ak kër Sëñ Tuubaa gi ci jumaa ji kon ñiy wax ñun lañ ñu daan jox pour gan ñi buñ ñëwee duñ ñëwandoo ñu dajale leen fa dégg nga bañ ñëpp ñëw ñu def leen ci combat andi leen képp lañ ko daan doyee bu màggal gi jeexee itam ñu yóbbuwaat leen kenn ku ne dem selon sa wol bi nga war a dem kon tey ku ciy wax ay demande milliards kon defe naa ne da nga xamut li tax ñi ma dégg ñuy wax naan nan la ay gan dale King Fahd di ñëw nuyu sëñ bi delluwaat ñooñ ñëpp xamuñ li ñu wax man ci mbir mi laa gisee ne ndekete Sénégal loo gis ci réseaux sociaux yi rek buñ ko waxee ci nit bay boo nga def ndànk ba xam ndax dëgg la am déet ndax ñi ngi demee la ko fekkale keneen kii wax ñi may wax di ma taxé naan ay politiciens la a nangam man politique ba ñu ma ko ndax boo ko tegee fa nga ko war a teg dara nekku ci xanaa kay nga ànd ci ak naafeq ak ay parparloo ak itam maanaam tax doo seet dëgg doo topp dëgg ñu koy def man waxuma leen dara waaye man su ma doon politique ci boppam du ma nëbbutu kenn musta gis man foo xamante ne bii maanaam nee naa ci benn parti laa bokk wala fenn laa politique waaw politique yoon wu ma ci mas a jaar tam foruma woon damaa kontar waaw loolu ku ci soxla itam moom mën na cay dem ñaar ba mooy fu ñu ma déggee ma wax diine lañ songu donc ñi may topp ñëpp ku ci am benn déclaration wala benn taxawaay boo xamante bi man taxaw naa naan wiiw kenn nga génn ko wan ma ko waaw kon man fii ma nekkoon di fa liggéey Cheikh Sidi Mokhtar 2017 ci ndigalam lañ ma dugal affaires étrangères ma nekk conseiller ci ambassade bu Sénégal bi nekk Abu Dhabi 2022 tam sëñ Mountakha lañ woo nit kilifa du la dégg njabootu la dégg nga di ko dooral laaj ko kenn ci njabootu sëñ Touba dégg nga ñu dugal ko ci diplomatie bi def ko ambassadeur Cheikh Modou Mountakha man moo ma tànn kon bu ñu santee président Macky Sall mi nga xamante bi ci loolu ci ay loxoom la jaar ñaar yëpp ci ay loxoom la jaar ba pare waaye man Cheikh Modou Mountakha laa ko sante ndax jékki-jékkiwul tànn ma déedéet sëñ Mountakha la tànnloo sëñ Mountakha tànn ma ñu bëri xamuñ loolu ba tax lu ne ñu ngi ma koy taxé man bañu ma ko fa ma nekkoon di fa liggéey itam ba ma fa nekk di fa liggéey kenn ku ne xam na ne man mbirum politique ñoruma du ma xool kenn ngir sa coloration politique ay citoyen sénégalais laa xam ne te loolu ñam nekkoon fa may liggéeyee xam nañ ko am na fa ñu bokkoon ci beneen parti ñoo xamante ne bii ñi ñuy wax naan catalogue nangam ba ma dikkee fekk leen ñu bunduxataal leen mettre leen au frigo man ba ma dikkee dama leen a delloo kenn ku ne ma jox la sa gëdd malgré maanaam bu wuuteeg la nga xamante bi moom la yenn kilifa yi xalaatoon mais dañoo respecté sama décision xam ne kat man sénégalais képp laa gisuma ko bokk fenn ba mu des nag koo xamante bi liggéeyam da caa boole mbir politique loolu fa ma nekkoon ku fa laaj
loolu xam nañ ko waaw te itam nguur gi fi nekkoon tam dafa respecté samay principe bàyyi ma ca loola. kon loolu man mooy tontu ñi nga xamante bi fu ne lañ may dëkkale lu ne la ñuy wax te lañuy wax xamuñ ci dara toujours nga dégg ñuy wax loo xamante ne bi xamuñ ki ñuy wax ci moom kan la, xamuñ li ñuy wax nan la demee. ma di leen ñaan nag ñu gën a maandu te gën a am retenu te xam ne kat maanaam tooñ dafa baaxut, ñàkk xam-xam baaxut, parparloo baaxut. nit dafay war a maandu. ñaan naa yàlla nag su ma ko seqatoo nag ay nit ñoo xamante bi maanaam de basse classe yoo xamante ne bii réseaux sociaux ci boppam lañ defe ne lu leen ci neex mën nañ ko ci manipuler, lu leen ci neex mën nañ ko def. nañ arrêté te xam ne faneen la ñu réussir loolu ba mu des fii. waaw njëkkuñ ma ci communication kënuñ ma koo xam dégg nga te defe naa ne maa ngi leen di wax ñu arrêté moo gën ci ñoom ñu arrêté. waaw man noonoowuma kenn, respecté naa ñëpp, du ma jàll kenn, du ma dépassé kenn. kon nag bu fekkente ne bii fu ñu làmb dégg nga mën naa ne sax dégg nga yàlla maanaam bañ leen a far am na ci ñu commencé gis yoo xamante ne bii sax moom maanaam doonuma ca dara. waaye nag nañ xam ne yàlla moom bëggul kuy tooñ, yàlla dafa bëgg ku maandu ndax yàlla dafa maandu. kon maa ngi jéggaluwaat ñëpp ndax bu amee ñu bari ñoo xamante bi bëgguñ ma waxaat ci mbir mi, waaye am ñoo xamante ne bii encore dëgg lañ bëgg di xeñtu dëgg da mel ne dëgg gañ amoon dafa am ñu koy bëgg a xajamal ci ay manipulation. ma xamal leen ne manipulation du jàll ci man. waaw du jàll ci man ndax sant naa yàlla, xam naa li ma war a wax fa ma ko war a waxee ak na ma ko war a waxee. may ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. di ñaan yàlla mu defal ñu tawféex ba màggalu 2025 lépp luñ ci bëgg ci ak jub ci ak maanaam yéwén yàlla defal ñu ko te ñu ànd ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.